bokk na ci li koy dimbali ba mu taxawe ko mooy mu régler problème wujju ci boppam. gis nga problème wujju jigéen ñi nañ koy régler psychologiquement régler ko ci seen bopp yi balaa mu leen a dab ak bu leen dabee ba pare suñ ko deful rek mu indi leen ay jafe-jafe lañu xëyoon yëpp yelwaan ko taatan ko am ko ci ngërmandeel borom kër ak tuyaaba ak ngërmandeel yàlla ak doom yu baax ak yëpp benn jigéen comme ñoom la leen di yàlla nattoo mu ñëw yàq lépp. dugg naa ci tomb boo xam ne tomb ma yitteel la te nag ma wax ci du neex ndax béy la maanaam uude buy wax la ci béy wu feebar lu mu wax dañ naan der la yàkkamti mais bu ci gis nga lii fi mu ne nii bu ci jigéen waxoon Adja Ulay bu ci jigéen waxoon it góor ñi noonu lañ koy tuumaale te fokk kenn wax ko góor wax ko wala jigéen wax ko fokk am ku ko wax mais jot na ay séminaire ay lël yu ay école sax laa bëgg a wax ay école yu ñuy sos tabax ko taxawal ko mu am lépp lu école di am pour ñu jàngale wàllu sëy mais am benn matière boo xam ne spécial day tudd nan la jigéen di saytoo wujjëm ak nan lay régler affaire wujje xam nga lu tax boo demoon police wala nga dem feneen ak tribunaux yeeg yooyu gis nga ba ci biir kër yi problème yi fa wujje di indi ci sëy yi dara du ko indi da ngay gis jigéen boo xam ne bi mu duggee ci néegu sëy dafa ne coowu tegu ci siraatal mustaqim di ci def lu ne mais guddi ga muy am wujju doy na waar léegi nag dañ ciy waxtaan ñu joxante ci ay laaye biir ak ay grande ligne ci ay conseillers yoo xam ne dana jariñ góor dana jariñ jigéen dana jariñ góor bismillah dana jariñ jigéen man nag yàlla xam na ne faruma fen yàlla rek laay waxal waa ba ma pare léegi man ay laaye biir laa bëgg a teg ci loxo samay waajur samay yaay man damaa yéenewul kenn mu liggéey di yàqule wala mu war a am tiyaaba di am bàkkaar yéenewuma ko kenn te damaa xam li jigéen ñi daj ci biir kër yi ak liñ ci yenu ak liñ ciy régler loolu boo ko xamee doo bëgg dara leen yàqal da ngay bëgg ñu nekk fi ci teraanga ndànk ba yàgg fi lool xool seen njaboot seen xel dal ci ñoom comme la daloon yonent bi ndeysaan ci mujjantalu dundam bés bi mujjee ci àdduna dafa xëy firi rido bi ca néeg yaay Aïcha seen jullit ñu sàppe yu jub ci jàkka ja ñoom ñëpp ñu ñëw mu muuñ saxaaba ba nee na keroog laa mujjee gis xar kanamu yonent bi ndax la ko tax a muñ mooy xelam dal na ci xeetam xam na ne la mu jëmbat sax na jebbi na màgg na jigéen tam toog ak sa njaboot ba tollu yenn tolluwaay yi ci ay at xool leen ñëpp juboo ñëpp macha allah di yëngu ñëpp denc ñëpp seeni soxna mel na nu war a mel parce que yow meloon nga na nga war a mel ci seen loxoy waajur jigéen boo melee na nga war a mel ci sa loxo borom kër yàlla du nattoo sa doom soxna su koy jaaxal ndax jiwoo ko
ma wax ne loolu laa yéene jigéen ak góor yëpp pour nag ñu régler affaire wujju incha allah dañuy jël juróom benn juróomi jàngale laa fi tudd defe naa de danga koy fay bi ci jëkk mooy an taalama nisa anna taadida jaizun lirrajul bi shurutihi jigéenu julit na yëg ne diine jii di lislaam moom mu nangu ko dugg ci tënku ci def ko muy diineem diine jooju mooy diine ji nga xam ne dafa daganal ci góor mu am lu ëpp benn soxna su charte yi dajee diine nag oustaz Souleymane oustaz Mouhamad Lamine diine du loo xam ne danga naan toujours lu ma neex rek la may tëralal lu ma naqari mu araamal ko loolu du diine loolu bakkan la diine mooy ki nga xam ne da lay jox lu la neex nga jël mu teg la lu diis gann ci yow nga nangu mu araamal ci yow loo bëggul comme mbaam xuux nga xam ne bu araamul woon sax yow doo ko nangoo lekk nga ne alhamdulilah bi ko yàlla araamalee léeg-léeg mu araamal ci yow nag lu neex lool mu metti ngay foo da ngay toog sax di wet naan fu ak a neexoon di dagan ey bu daganoon foofu lañ naan lii dañ koo bàyyi te yàlla rekk tax ndax sa bakkan bëgg na ko lool waaye ñeme woo koo laal parce que diine moo la tënk diine da lay tënk am nag lu ëpp benn soxna yàlla da koo daganal ci góor fii nag la problème di amee xam nga lu tax lii yàlla daganal fii diine def koo bëgg bakkanu góor bëgg ko waaye bakkanu jigéen nag bëgg ko góor boo gis lu dul mu ñàkk pexe yéene naa am lu ëpp benn soxna donc góor situation mooy tax mu yem ci kenn situation jigéen nag ñàkk pexe yi tax nga takkal ko wujj léegi ñaar yi suñu dajee te ñoom ñaar bàyyiwuñu xel du sotti yàlla bi mu ne zuyyina linnaasi hubbu shahawaati lu mu jëkk a wax mina nisaa la jëkk a wax nit ñi mooñe naa leen bëgg ay foyteefu àdduna ak ay bànneexu àdduna ak yooyu mu ne xaaral ma commencé ci ñi góor ñu bëgg mu ne mina nisaa moom na xëy di leen gis rek ci biir këram même léegi lii problème la góor nañ bàyyi xel na xëy di leen gis na xëy rek ñu di leen gis waaw léegi fii nii oustaz la góor ñi bakkan di topp bakkan ba dugg ci wàllu am lu ëpp benn te charte yi du daje ndax bakkan bi la foofu rek laay ñëw mi ngi ñëw foofu rek laay ñëw foofu rek laay ñëw léegi loolu jigéenu jullit da ciy pare defar loolu ci xelam même bu signé monogame na gëm ne rek lii moom l'islam mais bés gis naa benn soxna soo xam ne jëkkëram moo ma wax ne bi mu demee ba toll ci ñu am ay papier de mariage bi ñu waree dem ndaw si moo ko laaj loo bëgg a signé mu ne ko non benn mu ne ko doo signé benn doo signé lu waroog li la sa diine may man du ma nangu lu la yàlla may yow yaa xam nag ak sa conscience ak sa mën-mën ëllëg ndeysaan waa jooju ba tey ci kenn la yor léeg-léeg ñu toog di waxtaan ba yàgg ci wàllu kii mu di ma convaincre ci benn di ma dem ba naan man waa est-ce que àjjana su ma fa demee dinaa am droit yem ci sama kenn kii kese ma ne ko amin yàlla nañ fa dugg kooku baax na ci jigéen ñi de léegi loolu bu wéyee na jigéen ñi xam ne daje ci buumu benn góor maanaam daje bokk borom kër
loola moom dogalu yàlla la bu mu dogal avant ñuy ñëw ci àdduna ku yàlla dogal ne yow dong la sa borom kër di am ba bi muy génn àdduna yow dong lay am ku yàlla dogal ne nag di nga wujje bu doon benn fan la dese ci sa dund it di nga wujje bu doon sa borom kër benn fan la dese ci àdduna it dina takk keneen ni nga amewul choix ci ñi nga bokkal ndey ak baay nga xam ne dangaa ñëw rek fekk kii di mag kii di rak ngeen bokk ndey ak baay amoo ci looy tànn noonu la bokk borom kër mel gis nga dogal boobu metti na dogal boobu mooy waral nga gis benn góor boo xam ne dundam yëpp danaan man benn lay am gis nga buy am keneen du ko ut du ko bëgg du ko mébét waaye day xel mu ne rës ci kaw lu mel noonu yi tey tax nga gis jigéen boo xam ne moom kenn la ci jigéen ñi am na ay ati at di ñaan yàlla borom këram am keneen am na waaye borom këram du mos a am keneen ndax yàlla dogalu ko est-ce que loolu ñuy wax ci xutba yi war nañ koy leeral innahu laa yajtamiu isnaani illa bi qadaa illahi wa qadari yéen ñi seede sëy bi na ngeen xam ne ñaari nit du ñu ànd ci sëy lu dul ci dogalu yàlla ak nammeelam loolu war nañ koy firi yow aawa dogalu yàlla la booleeg kii ñaareel bi dogalu yàlla la koy booleeg moom ak keneen bu waree am lan nga man ci lu yàlla dogal rufiatil aqlaamu dogal moom bu wàccee benn nga nangu am tiyaaba gin ak mettit bi wala nga bañ am bàkkaar ak mettit bi loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi ñuy régler affaire wujju ak nekk ak moom na jigéenu julit xam ne wujjam du ab yéefër ab julit la non fi ma bëgg a wax mooy julit dafa am ci mbokk julitam ay àq yoo xam ne l'islam moo exiger na la fokk nga jox ko ay àqam fi mu ne boo gisee l'islam a jigéen àgg ak wujjam ci bu nuyoo du ko fay wala kii romb kii du nuyoo mooy fàtte nañ ne yonent bi dafa ne xaqul muslimi alal muslimi sittun julit am na ci àq julitam moroomam juróom benni àq bokk na ca yemu ca lim muy raddu salaam bu la nuyoo da nga ko war a fay meew julit ñaari julit warul àgg ci kenn ki nuyu moroom ma fayu ko bu ca àggee rek wàcc nañ seen yoonu diine maanaam sa wujju julit la dafa am àqi julit sa wujju sa dëkkandoo lay doon souvent dafa am àqu dëkkandoo ci yow sa wujju sa mbokk la forcément dafa am àqu mbokk te gis nga ñett yi ma leen wax ay àq yu diis la ci lislaam teg yoo xam ne amul lu ci julit di tànn di ko def ak lu muy bañ di ko def àq yépp la war a matale àqu dëkkandoo dafa diis àqu mbokk ci jokk koog rafetal ko dafa diis àqu julit soog a ñëw kon nit la ko am ñetti àq ci sa côté yow mi muy wujjeel yow aawa bi yow ñaareel bi àq yi moo leen boole kon na ngeen ko bàyyee xel loolu mooy ñetteel bi ñeenteel bi na jigéenu julit bu nekk jigéen gu mag jigéenu kilifa ci kanamu wujjëm jigéenu kilifa du gëstu du càmbar du feyantoo du defante ëppalante na boppam ak di jëflanteeg nit ñi yàlla miy borom asamaan ak suuf lay jëflanteel ak wujjëm tëraayu bàmmeelam lay xool sëyul woon ndax du ma am wujj sëyul sax daanaka ngir borom këram yàlla lay jëflanteel ku mel noonu suñ ko tooñee mu bale suñ ko tongoo mu jokk day dem ba mel ni ku ñàkk fayda ci nit ñi fekk muy kilifa gu rëy ci yàlla subhanahu wa taala buntu waliyu bu wilaaya bu gaaw ci jigéen mooy mu rafetal ni muy jëflante ak wujjëm xale yu bari cambar yi nga xam ne xam nga lu leen di régler dal bàyyi ko mo
bu ko faale day yàgg cëfër nit da cee mën a dëkk bàyyi ko yi ñëw waaye yow dafa tax ñuy wax góor ñi suñuy soog a dem léeg-léeg ñu jànne ko wax waa fu ñu toog di wax cee man kay nangam waaye bàyyi leen ba ñu dem ñaari weer ñëw boo leen laaj waaye bu ma wax waxu kooku waaye la ñu lay wax teg jaru ko mag ko te ku la mag ëpp lay sagar jiitu ko ca yàlla bul ko dund laa bëgg a wax ci yi muy def ak yi muy kii ak naan jàppe ko sa rakk sa doom sa kii voilà encouragé ko góorgóorlul de nii la de waaw góorgóorlul de danga may jàppale jigéen jàppal sa wujj koo xam dafa ñëw pour kii la leen yàlla dénk nga xam ne daa diisoon gan ci yow mu ñëw pour wàcceel la genn wàll gi nga yenu mu yenu ak jafe na bopp a koy def nag bopp xel ak ngëm yàlla mooy régler yii mais du fët jigéen na defar affaire wujj ci xelam ci ne na teel a bàyyi xel ci képp kuy ñëw di ko sañaxal ci kaw wujjam bari na jigéen ñu commencé dund wujj ci dal teey tegu ci yoon seen moroom ay ñëw bu doon man waaye kii danga koy seetaan nii après commencé fayantoo defante nangam xëppante asib nangam du ko jar corante ay jas léegi mu des aja mu des ne lii jigéen di defaree affaire wujje ci boppam mooy na xam ne ñi yàlla jëkk a àtte sa digganteeg ñoom mooy sa wujj parce que lu ñaar gën a jegeñoo ci dëkk seen àtte gën a teel ëllëg yowmal qiyaam maanaam mbir yi dafa yemul fii te àdduna jarul yenn yi wallahi jaru ko kan moo fi assuré sa ñetti fan sa ñaari fan kan sa timis kenn xamu ko jarul yenn yi jarul àdduna liñ ko jox liñ ko gàll liñ ko yen li mu ñu jaral dafa ëpp loolu bokk na ci li tax àdduna sonal ñu kiy xëccoo fii ab suuf di yéeg di wàcc di xëccoo fële na moom wóoru ko ndax lii keroog ba muy tegu ci loxoom keroog lay fanaani ci bàmmeelam yu baari yi ñu fiy xëccu fii lañ koy bàyyi mu tere ñoo nelaw te fii lañ koy bàyyi léegi mu des nag góor ñi lii dañ cee am wàll waxtaanu jigéen la ci biir néegu séyam mais jigéen day dimbali góor it ci mu def la mu war a def ci néegu séyam jot na waaye di ngeen ko dégg gis nga oustaz nit la te xool tam am na yu mu mën a yenu ak yu mu mënta yenu bari na ay jigéen ñu xëy découragé ci seen néegu sëy defatuñ ci dara fasteetuñu xànc ak morom ma parce que commencé nañ di bàyyi xel yàlla sax mais day dem ba liñ leen di sëf ak liñ leen di teg 10 ba dootuñ ko mën a àttan surtout ci affaire wujj jigéen dina muñ dépense bu manqué dana muñ ay bu fomm dana muñ ñëw rek tëdd nelaw ay mais nga takk nawleem léeg-léeg moom mu mag ko nga ñëw jël kooka teg ko ci kawam foo tollee kekek man kay dunduma woon man kay nangam ma woon man kay maa ngi soog a dund man kay ne man kii nii nangam yow ku la laaj kan moo la korne na jigéen góor ñi nañu réglé xoolal Oustaz Diène nañu dal nag lii lu ko fi jar lan moo ko fi jar waay même boo dundul woon yow yaa xam kenn laaju la ko ba pare yow nga am ak sa aawa fukki at ñaar fukki at nga am kenn ne dundoo woon xam nga ne li nga wax du dëgg soo dundul woon dee
boo dundul woon doo dee nañ waxante dëgg góor ñi kenn du ñoom looy jeng looy pant regleel nga mel ni xale bu ndaw denc ba tollu ci ñeent fukki at juróom fukki at denc xale yow kenn du déggati moo taxit coow lu bari loolu yëpp may ko ñaari weer rek léegi kooka di ko mbankaan mu ñëw di jooy tu naan waaye non nañu def ndànk nañ def xaar leen ma wax leen yonent bi yàlla daf ñu ne wa in xiftum alla taadilu fa wahidatan ñaari gàllankoor am na tegu na ci kanamu góor ci wàllu takk ay soxna mooy mën gi soo mënul yemal ci kenn soo mënul ci def mën ci def mënoo matale pour yor ñaar yoral kenn xam nga lu tax yonent bi muy wax ak jeunes yi dencagul nga xam ne amaguñu dara da leen ne man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bisawm yéen ñi amagul laa wax ku ci mënula yor soxna bu ko takk di ko yoral ay àq na ngay woor su dee loolu dañ koo wax ki amagul kon ki am ba pare di jekkas ndiku koo kay moo war a gën a xaar ba jekk soog a kii dégg ngeen fi yonent bi waxee ndax jarul muy woor même bu fekkee ne bu amul keneen day jar muy woor na woor na jéema parce que ndeysaan benn waajur daf ma doon wax ne jigéen ñi koo ci takkul doo ko yorali àq waaye koo ci takk yoral ko ay àq jigéen ñi bu ñu leen gën a nag gore bi may wax yëpp ñu ngi ne teg su may wax ak yéen da ngeen di régler heure bi jot naag yaa ngi farak yaa ngi kii jaru ko fi da ngeen di yaatal dënn yi nañ yaatal dënn yi nañ rafetal xol yi du noonu léegi li sa Alaaji di wax su bëggee ci yow dara bëgg laa baab buy tollu fële di ñëw la na naan xol bu rafet day am na solo nañ yaatal dënn yi waaw sa Alaaji ne ko am nga loo soxlaati de bala ngaa wootee yaatu dënn rek nga am loo soxla léegi li ma bëgg a wax mooy mën-mën bi benn la ñaareel bi nit dinay mën a yor am ay kër yu bari waaye moom dafa day jeng ñooñu it yàlla ne wa in xiftum alla taadilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum may jeexale xadis boo xam ne maa ngi koy teg ci loxoy góor ñëpp yonent bi alayhi salaam dafa ne ku ci yàlla dénk ñaari soxna wala lu ko ëpp nga jeng ci kenn nee na booy dekk yowmal qiyam da ngay jeng ba sa benn côté di rëdd ci suuf ku la seen xam ne yow mii da ngaa jengoon ca àdduna maanaam mandargay texee di ngay dekkiwaale dafa am ñoo xam ne ay mandargay nar a dem sawara la ñuy dekkiwaale yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun cala fa ma man utee kitaabahu bi yaminihi nga jële sa loxo ndeyjoor amal yaakaar wara zahri wala shimalihi xamal ne du baax naka noon nga dekki pant loo gënoon te pant bi nag loo gënoon a jeng gën a jege suuf loo gënoon a jeng gën a jege suuf loolu dara jaru ko mbokk yi moo tax jigéen ñi yàlla jëlal na leen faral na leen maanaam pare na pour ku leen tooñ mu feyul leen ba mu doy sëkk ci ëllëg ci kanamu yàlla kon wujjëg borom kër ak yooyu bu mu la yàqal sa jaamu yàlla doxal na nga doon doxee te dimbandikoo yàlla ànd ak lii yëpp nga xam ne lu mën a am la lu mën a ñàkk la ànd ak di ñaan yàlla nag mu yaatal sa dënn benn soxna ñëw na ci yonent bi ne ko yonent bi war ko takk mu ne ko man yàlla def ma moo ñaalee fiir bu méttee métti ñaanal ma yàlla yaatal sama dënn ba ma mën a accepter wujju yonent bi ñaanal ko sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla yaatal dënn yi jekkal nekkin yi ci kër yi rafetal ko kër yi doon suukar potu suukar boo xam ne dañuy naan rek di tàqamtiku te bañ a daan potu kaani boo xam ne ku naan tufli ku naan xoqatal ku naan sëqat loolu yal nañ ci yàlla musal allahumma salli ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin